Ahmadu Mbakke jërëjëf yaakaari jaam ñi jërëjëf borom màggal gi jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf sëriñ bu mag bi jërëjëf borom jumaa ji jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf del seeti nañ ngir di jëmmal cantu gu rëy giñ lëmbal ngir yaanu may lu xel dajul Ahmadu Mbakke jërëjëf del seeti nañ ngir di jëmmal cantu gu rëy giñ lëmbal ngir yaanu may lu xel dajul Ahmadu Mbakke jërëjëf yaa tànn saw nit cësal tànnaale maam ya kenn yëgul def leen salar yu kenn yebul Ahmadu Mbakke jërëjëf sëriñ Gumba Tureen ke biir téere ya sëñ Musaa Ka Joor may nga ko lool kenn du ko weer Ahmadu Mbakke jërëjëf sun maam sëriñ Abdul Karim kenn umpuleetul ay mbiram te lépp yow la kenn du miim Ahmadu Mbakke jërëjëf nga dellu tànnan ma ci ñoom may ma lay yëg ni sa jaam boo yar te def lépp ci moom Ahmadu Mbakke jërëjëf yëg-yëg bi rek doyoon na ma nga delluwaat dolleeti ma di la jàngal sas nga ma Ahmadu Mbakke jërëjëf yëg-yëg bi rek doyoon na ma nga delluwaat dolleeti ma di la jàngal sas nga ma Ahmadu Mbakke jërëjëf nettali say wax jombe na kon sas wi rëy gi ëpp na fasuma ceerax àddina bam di ma xañ sa jërëjëf xañoo ma benn yoon sa mbir ba woo ma may réer ak wër ndaka ma jug xam sama cër Ahmadu Mbakke jërëjëf xañoo ma benn yoon sa mbir ba woo ma may réer ak wër ndaka ma jug xam sama cër Ahmadu Mbakke jërëjëf billahi maa ngi lay giñal ne Mbakke sas wi ma daggal dinaa ko bay mbay mu raxul lenn lu dul sa jërëjëf sab gendi ko ma reggloo sab junju moo ma dëdduloo mbooleem yi xew te bëgguloo Ahmadu Mbakke jërëjëf sab gendi ko ma reggloo sab junju moo ma dëdduloo mbooleem yi xew te bëgguloo Ahmadu Mbakke jërëjëf saa su ma nammee jëf lu dul loo xam ne lii da lay bégal ci biir liggéey bi nang ma fel ma tuub te wax la jërëjëf am sa ngërëm moo ma gënal duy jiba bam fees ak alal kon nga la waay nang nu soril luy teeñu am sa jërëjëf noon yaa ngi jooyoo ak a xul ngir ning ma def moo leen saful sas leen lu tax duutuñ ma tal ñuy bayte naa la jërëjëf noon yaa ngi jooyoo ak a xul ngir ning ma def moo leen saful sas leen lu tax duutuñ ma tal ñuy bayte naa la jërëjëf dañoo xamul ne lii du man yow la ndekon xol duutu bon yaa tax ma xam yaa tax ma man Ahmadu Mbakke jërëjëf waxande laa yaa fi dëxëñ sab denc tax may saf njariñ lawlaa ka maay rawub këriñ Ahmadu Mbakke jërëjëf waxande laa yaa fi dëxëñ sab denc tax may saf njariñ lawlaa ka maay yeesub këriñ Ahmadu Mbakke jërëjëf moo tax ñi am ab cër ci yow fonku ma lool teg ma ca kaw ngir xam ne sab denc du ndaw Ahmadu Mbakke jërëjëf mbégtem sa tànneef yaa ngi fi man sët ak sa taar ñépp di ñaan lii doy na tedd nga fi nun Ahmadu Mbakke jërëjëf mbégtem sa tànneef yaa ngi fi man sët ak sa taar ñépp di ñaan lii doy na tedd nga fi nun Ahmadu Mbakke jërëjëf sa dongo yaa ngi may teral guddeeg bëccëg ñi ngi may defal te lépp yow yaa ko waral Ahmadu Mbakke jërëjëf sa dongo yaa ngi may teral guddeeg bëccëg ñi ngi may defal
te lépp yow yaa ko waral Ahmadu Mbakke jërëjëf sa dongo yaa ngi may teral guddeeg bëccëg ñi ngi may defal te lépp yow yaa ko waral Ahmadu Mbakke jërëjëf soppe yi boole seeni xol góor ak jigéen kenn desul ngir ñaax ma gën ma dëgëral Ahmadu Mbakke jërëjëf soppe yi boole seeni xol góor ak jigéen kenn desul ngir ñaax ma gën ma dëgëral Ahmadu Mbakke jërëjëf mbokk yi kenn desul ginnaaw ñépp a ngi may sago kanaw su ma la santul bonte sew Ahmadu Mbakke jërëjëf mbokk yi kenn desul ginnaaw ñépp a ngi may sago kanaw su ma la santul bonte sew Ahmadu Mbakke jërëjëf cant gi fees na sama xol moo tax ma ci sàkku ndimbal kuy dégg saa kaddu waxal Ahmadu Mbakke jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf sangub murid yi jërëjëf sagub sëriñ si jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf